juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës atte ba daanu njiital Pastef nag dañ ko daal di daanu toll ci juróom benn weer kaso yum dul tëdd ci procès en appel bi doxoon diggam ak Mame Mbaye Niang. leneen ci ay ponk gouverneur bu Ndakaaru daal di génne ab arrêté rek ngir aaye circulation moto deux roues yi fii ci département bu Ndakaaru li ko dalee 6 heures du matin jàpp minuit tey ci altine ji. ca Sédhiou conseil régional de la jeunesse bi nag liñ bëgg mooy suqali seen ab gox jaarale ko ci domaine agricole communautaire bu CFA Daffé Bayo moo yore seen kàddu di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. coowal location moom wéy di am ci diwaan bu Ndakaar lu toll ci 2 junne ak ñetti téeméer ak fukki plainte nag mu ngi ñu teg rek ci nga xamante ni moo di tableau parquet bi ngir leeral yooyu les dossiers ba tax ki nga xamante ni moo di Cheikh Tidiane Thiam ak Emmanuel Sarr dox nañ daje ak ñenn ci ñi nga xamante ni ñoo di locataires yi mbokk yi lii lépp ak tënk la boo ngeen taxawloo tuuti ñu yaatal ko. bismillah ci xibaar yi atte ba daanu njiital Pastef nag ñu daal di koy daan rek lu toll ci juróom benn weer yum dul tëdd ci procès en appel bi doxoon diggam ak Mame Mbaye Niang moom nag liñ koy toppee mooy wàllum diffamation ak injure publique. cour d'appel bi nag dafa daal di soppe atte bi doxoon ba njëkk ca première instance maanaam daan Ousmane Sonko lu toll ci 2 weer kaso yum dul tëdd waaye amande ba nag dafa daal di des di wéy nag kenn soppiwu ko mu toll ci 200 millions francs CFA nga xamante ni war na ko jox ndàmpaay ki la di ministre bu tourisme di Mame Mbaye Niang dinañ si dikkaat nu mu gën a yaatoo suñu yeneen jotaayu xibaar. leneen ci ay xibaar niki démb rek xam ngeen ko njiital Pastef Ousmane Sonko ci live ba mu doon def ca page Facebook am wax na diggam ak justice bu Sénégal daanaka jeex na moom rek dafa xam ne day daal di maintenir li nga xamante ni moom la dippee désobéissance civique maanaam du wuyooti lenn la nga xamante ni jëm na ci wàllum yoon nag te jamono jam koy wax nag procès ak Mame Mbaye Niang atte ba daanoogul tamit procès bi nga xamante ni dox na diggam ak Adji Sarr ñu jàpp ko fukki fan ak juróom benn ci weeru mai bi ñu nekk ba léegi ñu ngi koy xaarandi commentaire Ibrahima Mansali. moom ñu ngi koy faralee di def saa su ne bu ñu ko jébalee convocation ci tribunal bu Ndakaar leader bu parti bi di Pastef Ousmane Sonko ni ki démb ci guddi daal di amaloon benn déclaration ci page Facebook am di xam na ni kat justice bu Sénégal lu mu ko teg dafa daal di jéggi dayoo. man sama jëflanteeg tribunal pare na jeex na dama leen ko waxoon ci meetingu Kër Massar bi ne leen dama toll ci sama terminus ndax bi ma commencé jëflanteeg justice ba léegi loraange sur loraange te ay magistrat ñoo ma koy teg man ne loolu mënatuma ko ba tax nag ma ne du ma dem waaye nag loolu tekkiwul ni yeewi nañu magistrat yi pour ñu def lu leen neex ndax xam nga ñoom dañ naan ñëwul rek kon moo ñëwul ku ñëwul yaa am tort donc nañ ko teg lu ñu neex déedéet. depuis fale ci fiefam maire bu Ziguinchor di interpeller magistrat yi ngir ñi daal di jël seen responsabilité ñu bañ a nekk ci benn service bu exécutif ndax ñu mën a tëddee njaaxanaay. waaye yéen ñii magistrat yi war a yëg ak ku munti doon yéen ñetti juge yi nga xam ne yéen a war a yëg xam leen ni àdduna yëpp a nga leen di xool lañ leen sant du àtte de lañ leen sant mooy empêcher candidature Ousmane Sonko. loolu nag bu ngeen ko defee di ngeen xam ni ngeen responsabilité boo xam ne du ngeen ko yakkaleeti mukk ci àdduna ndax nun dafa am loo xam duñ ko nangu de la may woo di ko woo suñu militant yëpp mooy képp ku bokk ci complot bi ak koo munti doon projet bi nga xam ne projet salut public le Sénégal yëpp am ci yaakaar nga ñëw ne yow yaa koy yàq kooku ku ko def bu mu amati jàmm fii ci Sénégal. laata moo jeexal déclaration Ousmane Sonko di lancé appel ci njiitu réew mi Macky Sall di ko xam ne ni kat mbëbëtam moo di ne mu daal di jeexal lii di nguuram ci anam yi mucc ayib comme yeneen naataangoom yi fare fii ci Afrique. ñii la wër dar la naan la 3e mandat di la bàkk ak yu demee noonu ñu ci bëri ci ñoom ñu ngi àndoon ak président Abdoulaye Wade di xeex contre toi. dañoo bëgg nga delloo sa xel lañ la yéene mooy nga génn dem toog jàpp sa ñàmbur di dox say soxla wala su dee da ngay dem ci international nga dem
waaye yéenewuñu la mujj bi nga xam ne ñooñu moom lañ bëgg ci yow ndax munoo gagner combat bi devant le peuple sénégalais. njiital parti bi di Pastef Ousmane Sonko niki tey ci suba wuy si wule ci convocation ci procès en appel ci affaire Prodac bi doon dox digganteem ak Mame Mbaye Niang procureur daal di sàkku ñu daal di koy tëj ci lu tollu 2 at kaso te mu nar a cee tëdd benn atu lëm naka noonu itam yokk ci ni ñi daal di koy teg lii di mandat d'arrêt ci beneen wàll wa Mame Mbaye Niang di sàkku ci lu tollu 2,4 milliards ci dommages et intérêts ci Ousmane Sonko. conseil régional de la jeunesse bu Sédhiou li ñu bëgg mooy suqaliko te jaarale ko ci domaine agricole communautaire bu CFA ba nekk ci seen gox ñoom ñi le sax amaloon nañ ndaje bu njëkk seen digg ak coordonnateur programme national ba di Jimo Soare ñoom sax ñuy xam ne loolu abu continuité la ngir xeex chômage rawatina ci ndaw yi ak groupement d'entrepreneuriat yi ki nga xamante ni moo di Daffé Bayo di njiitalu conseil régional bu jeunesse bu Sédhiou la ñuy teewlu ay kàddu. tey nag occasion bi nga xam ne ni am nañ ko mooy dañuy waxtaan ak coordinateur bi wax ko ni ñun ndaw Sédhiou région Sédhiou ay ndaw yu jàmbaar lañ ay ndaw yu nga xam ne ñu ngi ci mbay bi ñeneen ñi ñu ngi naan ndaw yi nekkuñu ci mbay bi naam ñëpp mënuñu nekk ci mbay bi mais Sédhiou boo fa demee da ngay fekk ay ndaw yoo xam ne ni ñu ngi ci agriculture ñu ngi ci mbay bi kon lan moo tax duñu dem ci Prodac bi wala lan moo tax ñoom ñu ngi naan ñoom nekkuñu ci mbay bi donc je pense que loolu moo tax tey ndaje bi dafa am solo ñuy wax coordinateur bi que waa Sédhiou ndaw Sédhiou ñu ngi ci mbay bi te ñu ngi ciy góorgóorlu. am ñëpp mënuñu nekk ci DAC bi kon loolu moo tax ñu ne coordinateur bi mu gestu ñi nga xam ne ni nekkuñu ci biir DAC bi am na ñoo xam ne ni ay ndaw lañ ñu ngi am seen ferme ci seen village ci seen ay gox kon ndaw yooyu naam ñu ngi participer ci production agricole kon ndaw yooyu jar nañ ñu gestu leen comme ñu ngi gestu DAC bi ñi nga xam ne ni aussi ci DAC bi la ñu encourager sensibiliser ndaw yi parce que ndaw yu bëri naam peut-être bëgg nañ nekk ci DAC bi mais xamuñu fan la ñuy jaar. ñun waa conseil régional ñi nga xam ne ni ñu ngi ci ba communes yi kon buñ jaaree ci ñun mun nañ sensibiliser def sensibilisation ci ñi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk ci mbay bi. parce que comme ni ma ko waxee ñëpp mënuñu nekk ci mbay bi comme ñëpp mënuñu nekk ci bureau bi comme ñoom mais am na ñoo xam ne ni ay ndaw lañ ñu ngi ci mbay bi te ñun xam nañ leen kon je pense que occasion la pour ñun ñu wax coordinateur bi mu responsabiliser ñu ci sensibilisation ci ciblage pour que vraiment ñooñu ñu mun a dem ci DAC bi wala ñu mun a yëngu. ci convention bi nga xam ne ni maa ngi ko doon rappeler léegi. man maa représenté conseil national de la jeunesse ci biir projet bu ñuy duppee Agri Jeunes muy projet état projet boobu muy ci signé benn convention ak Prodac donc tey occasion la pour que vraiment ñu accélérer convention boobu ndaxte Agri Jeunes mu ngi financer ay jeunes Agri Jeunes mu ngi bëgg a utiliser DAC de CFA bi comme incubateur donc cadre boobu. pour que vraiment mu àndu il faut que convention boobu signé pour que ndaw yooyu bu ñu amee seen financement ñu mun a am dem ci DAC bi ñu am suuf loolu moo tax ñuy ñaax convention boobu ñu gaaw signé ko parce que déjà am na ay ndaw yoo xam ne ñu ngi ci biir salle bi ñu ngi bénéficier appui Agri Jeunes bi donc je pense que ñooñu léegi war nañ dem ci DAC bi pour que vraiment DAC servir leen ay n'est-ce pas cadre d'incubation. leneen ci ay xibaar mbirum location nag woy di am ay gàllankoor ci réew bu Sénégal ndax lu toll ci 2,7 fukki plainte rek ci diggante bailleurs yi ak locataires yi mu ngi ci tableau parquet bi ngir am traitement diligence bu commission nationale de régulation des baux à usage d'habitation bu Sénégal dafa daal di rek soxaloon période bu toll ci benn fan ci weeru mars jàpp 4 fan ci weeru mai bi ñu nekk loolu nekk lu consommateurs yi daal di rafetlu ndaxte ñoom ñooy gën a sonn ci wàllum location fii ci diwaan bu Ndakaaru Cheikh Tidiane Thiam Emmanuel Sarr dénk nañ seen micro ñenn ci askan wi ñu teewlu leen. fii ci Ndakaaru ay kër yu kawe gën di yokk saa su ne loolu yem ak dundinu dëkk bi ak ñi koy dëkkee borom kër yi tabax nañu ba mu yànji wante seeral ko Dakar bokk na ci dëkk yi gën a jafe dundin dem ba sax loolu kenn nattablewu ko. fi mu nekk nii daal mbir yi moom yomb bareetul ndax fi mu nekk ñun ñii ñoo ngi jàmbat dund bu cher ak yeneen su ko defee ki yor këram xëy na xala yaakaar ci dund nit noonu lay demee. dëkk si kër nit yow weer bu dee mu taxaw la nga war koo fay dara du fa yàqu ba mu defoo ko buntu du yàqu mu defar robinet du yàqu mu defar ndax kër du seen du ko defar yow lépp yow yaay fay yaay defar sa bopp te doo ko téye si xaalis bi mu metti lool nag.
ay conditions yu métti quoi waaw dañuy jox benn délai quoi waaw dina laaj fekk le 10 boo fayul dañ la génnee dañ lay jox keneen quoi mooy loolu. dëkkuwaay di njariñ lu am solo ci dund gi borom kër yi yëngu ci mbirum entrepreneuriat jëm ci wàllum tabax ñu ngi def seen kéem kàttan pour jotale ànd ak jafe-jafe yu ci nekk yépp. man daal benn néeg laa am ñaari sóor laa ko luyee maa ngi ko luyee juróom-benn junni waaw mosuma leen ni fay leen ma saa ñu amee daal fay ma rek ma jël. ki tabax këram amagul juróomi at def prêt bi banque am luyee këram waa fay ko waa fay banque ñu bëgg koo wàññiloo kenn luyee 20 ans mu tabax këram di fay ku luyaas duñ mën a yem wàññi suuf si wàññi ciment bi wàññi fer bi wàññi ndox mi loolu daal defe naa bu amee xanaa di location da wàññeeku. ab dogal jot nañ ko saxal jóge ci kuréel bi saytu doxinu loyaaskat yi ak dëkkuwaay yi ci biir réew mi lu toll ak ñeent fukki borom kër yu teguwul ci yoon dinañ wuy ji ci kanamu procureur ci diggante benn fan ci weeru mars ñeenti fan ci weeru mai bi toll ak 2300 plainte jébbal nañ ko parquet diggante borom kër yi ak way dëkkuwaay yi. reportage bu bés bi dañ koy jagleel tonu suukar gi ñu xayma ci 116 000 francs CFA li ko waral nag mooy yokkute gi am ci àdduna bi bu ñu sukkandikoo ci conseil national sur la consommation bi ñu doon amal ajuma bi ñu génn ñiy yëngu ci wàllu woowu moo xam consommateur bi la moo xam ñi nga xamante ne ni ay détaillant lañ yéen nañu yàbbi ci boobile mbir reportage Astou Baldé Emmanuel Sarr. mu nekk ñeenteelu fan ginnaaw directeur gu yore wàllum commerce intérieur bi àddoo si wàllum yokkutewu njaayum suukar boutiquier bi di Serigne Saliou Diop am ab njàqare si lu ni mel. te depuis koor gi yëpp mën naa ne am na 15 jours ko yi aw ma suukar parce que prix ñu ko doon jaay seeroon na te soo ko jëndee fii client yi di kaas parce que da nga jënd mu seero pare contre prix ñëw di la dagg ay 20 000 ay 25 000. yoo xamante ne xam nga foo koy joote ñun commerçant ndaw yi moom sonn nañ ci trop sonn nañ ci lool. saafara bi mooy def ak lu ñu tollool waaye jafe-jafe mooy ñun ñu siy yëngu ñëpp ñoo ngi koy dund. mais nag am na lu ñu jort ne moom la foog nañ ne affaire yi corona bi amoon la ak peut-être affaire yi guerre Ukraine bi loolu dana jàpp ne moom la. soo seetloo depuis ba yokkute sukkar si am mais ba léegi saa bu sukkar si baree ba prix bi normal. dañuy jënd di jaay mais saa bu suukar bi manqué prix bi nga xamante ne ni day jaxasoo ñun dañuy bay ba jaati suukar. ñàkk gis suukar ci détaillant yi mooy wone njuuj njaaj yuy am ci wàllum distribution bi. mais bu chéré boo ko jëndee li nga ko jëndee après doo am loolu day xaw a metti waaw. léegi dañuy jënd saako bi rek teg fii pour di ko suukar café bi rek. sucre munta ñàkk ci suñu dund ñu ci ëpp di ko jëfandikoo ci waxtu ndékki moo tax dañoo war a fexe ba mu doy. kon li ñu bëgg rek mooy ñu yombalal ñu suñu liggéey surtout Sénégalais yi bëri bu ñu yombalee liggéey bi rek ni dañu nangoo wuti ay boutique jaay mais dañ ko ñu ne toroxal sa kanamu Sénégalais yi soo fekkee dangaa rëy rek dangay bay boutique bi dem seet leneen. xanaa ñu wàññi suñu suukar bi rek ñu mën a di jënd ay saako di peese. di jaay du ci mën a génn. direction gu yore wàllum commerce intérieur bi ak ministre du commerce des petites et moyennes entreprises ak seen lëkkaloo ak ñenn ci consommateurs yi niki àjjuma gi ñu weesu daje woon nañu ci ay kàddu ci lu jëm ci wàllum 650 francs CFA kilogramme bu sucre bi. waaye lu ñu xamle lu am ba des mooy conjoncture internationale boobee waral njëg yi yokku ba tax na sax mu jur ay jafe-jafe ci wàllum jënd ak jaay ak ñi nga xamante ne ñoo di wàllum ménagère bi. Pape Faye di ab poète dramaturge daaj nañ ko rek takkal grade membre d'honneur bu académie internationale Léopold Sédar Senghor ginnaaw bi mu jëlee boobule prix ci réew bu Italie juróom-ñetteelu édition bi la cérémonie mu ngi doon am ci teewaayu personnalité yu bëri ay universitaires ay académiciens yu jóge réew bu Sénégal Italie France Gabon Roumanie Suisse ba si sax îles Comores bile initiative nag mu ngi bàyyeekoo ci jàngalekat bi di Cheikh Tidiane Gaye nekk membre honoraire bu académie yu bari ci réew bu Europe ngir delloo njukkal bindikat bi di Léopold Sédar Senghor. Pape Faye mi nga xamante ni moo jiite artiste comédien bu réew bu Sénégal moom nag delloo na raaya bi ki nga xamante ni moo di njiitu réew mi Macky Sall ak ki nga xamante ni moo di jëriñ ji ñu dénk wàllu mu caada patrimoine historique ak ñi nga xamante ni ñooy nekk di yëngatu ci boobule cérémonie nag daal nañ fa jaar rek inauguré ab avenue bi nga xamante ni dañ ko dippee poète boobu di Léopold Sédar Senghor ci réew bu Italie.
tàggat yaram benn point dong nag moo tax AS Douane daal di jël ñeent fukk ak juróom-ñetteelu édition coupe Saint-Michel bi doon am gaaw bi ca stade Marius Ndiaye diggam ak AS Ville bu Ndakaaru la score final bi nag daal di nekk juróom-ñaar fukk ak ñeent gabelu yi nag daal di wutu Jeanne d'Arc bu Ndakaaru jël lekk seen juróomeelu trophée ginnaaw bi ñu ko jëlee ci atum 1993 2005 2007 ak 2018 ca ndorteel rek ndaw Modou Gueye paa bi dañu daal di rek def antam bu metti maanaam bu difficile waaye nag ci mujjantal ba ci ñeenteelu carton bi dañoo wane ak njàmbaarte bu baax a baax mu di ndam la nga xamante ni dina leen njëriñ bu baax ci waajtaayu quart de finale basketball Africa League seen diggante ak Ferroviario Biera. dañuy desandi ak équipe boobu di AS Douane ndaxte ñu ngi koy xaarandi ca ñetteel ak njeexteelu étape bi nga xamante ni moo di final 8 bu basketball Africa League ci atum 2023 AS Douane nag moom daal dina qualifié ak ñeneen ñi nga xamante ni moo di ABC Fight bu Côte d'Ivoire ak REC bu Rwanda ak Stade Malien ñi nga xamante ni jot nañu qualifié ca yooyu quart de finale yi nga xamante ni dinañ ko joué ci weekendu gaawo ñaar fukki fan jàpp dibeer ñaar fukki fan ak benn ci weeru mai bi ñu nekk fële ca BK Arena bu Kigali ca réew bu Rwanda. Alors damay wax li sababal coupe du recteur bi professeur Moussa Lo ñëwee UVS dafa xamoon ne on était sur plusieurs sites dañu tasoon si biir Sénégal à l'époque on était sur 17 et 13 ENO mun nañu il faut ñu xalaat loo xamante ne nii mën na regrouper suñu étudiants yëpp lu leen di dajale bon bi ñu xalaatee on s'est dit que le sport peut être un vecteur. ñu def ay yeneen activité de service à la communauté pour impacter jariñal wala ñu dëkk yi nekk ñu gis njariñu université bi ñu def ay activités yu bëri dañuy def don dañuy may ay don aux maisons d'arrêt et de correction localité bu ñu dem dañuy dem gis leen may leen ay don localité bu ñu dem dañuy cibler daara yi nga xam ne ñoo wër ENO bi ñu defal leen également ay dons jàppale leen si ay dundu jàppale leen si ay basang jàppale leen si ay satala jàppale leen si leneen ñu def également ñi nga xamante ne ñoo wër ENO bi chaque fois bu ñu fa demee dañ fay def ay activités bi ñuy wax ay consultation gratuite dañuy ñëw defal leen ay consultation duñ fay dara ñun ñooy jënd lépp ñooy fay médicaments yi ñooy def consultation avec les médecins yu ñuy yóbbaale defaale aussi beneen affaire mooy distribution de moustiquaires dans ces localités là. Ça veut dire que sur 3 ou 4 jours dañuy impacter positivement. ca Royaume-Uni buur bi di Charles III daal dinañ ko couronné man